Serigne Touba daan na wax ne ñetti ñii day bu ñu gane jee ñetti ñii danañu fa yàgg. jàmbaar ju am kàttan te nangoo liggéey su ko teraanga gane jee dana fa yàgg. yaafus bu nangu wula liggéey te mën a yàq su ko ak ñàkk gane jee dana fa yàgg. mag mu am juróom-ñaar fukki at jëm kaw su ko tawat gane jee dana fa yàgg. yàlla nu yàlla may ak dégg akuk topp akuk jëriñu. asalaamaaleykum wa rahmatullah. dénkaane bi itam Serigne Touba ginnaaw bi musloo ci saytaane ba noppi dafa xam le ne sunu borom musal na ko ci moom ba faw ci kemtulaayul ak màggam daf cee teg bind lii Serigne Touba nee na sunu borom day bind na ne man mii di bind xaraf yii malaaka yëpp alayhimu salaam man lañu gën a sopp ci seen bopp gannaaw sunu borom subhanahu wa taala naka noonu itam man mii di bind xaraf yii yonente yëpp man lañu gën a sopp ci seen bopp alayhimu salaatu wassalaam gannaaw loolu itam man mii di bind xaraf yii mbooleem ñiñ sol xam-xami yonente te yónni wuñ leen man lañu gën a sopp ci seen bopp gannaaw sunu borom naka noonu itam wali yu yëpp man lañu gën a sopp ci seen bopp gannaaw sunu borom yal na leen yàlla dolli ngërëm naka noonu itam man mii di bind xaraf yii jullit ñëpp man lañu gën a sopp ci seen bopp gannaaw sunu borom yal na leen yàlla dolli yërmande te loolu day sax ba faw wallahu ala ma naqulu wakil. Serigne Touba nee na képp ku ma xamul maa ngi lay nuyu di la xamal lii man de musuma tooñ sama borom subhanahu wa taala musuma tooñ yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba ma xelloo ba léegi musuma jëmale ak neen ci kenn ci mbaaxu yàlla sunu borom ak ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam tey jii nag dama bëgg yee képp koo xam ne xamul sama mbir ba du amati benn sikki sàkk man day yàlla sunu borom subhanahu wa taala mooma moom di sama borom Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam mooy sama yonente tey ki dox sama diggante yàlla sunu borom subhanahu wa taala alquran itam mooy sama tegtal mooy sama njub lislaam mooy sama diine kaaba gi mooy sama xibla lii ma wax nag yàlla képp laa koy bàyyee. Serigne Touba nee na mbindeef yëpp nañu xam ne yàlla mi sama xarit tey sama soppe man mii liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom mi nga xam ne sama xarit la sama soppe la yàlla day jox na ma wérdu xaadir ak wérdu saataliyu ak wérdu tiijaan ginnaaw bi ma joxe alquran ak hadis ak mbooleem xam-xam yi am njëriñ ma di leen jàng di leen jàngale mu jaare ci borom wérdu yooyu ak ñi taalif téere yi yal na leen yàlla doolee gërëm sunu borom nee na ma may joxe wérdu yëpp tey jàngale taalif yëpp wallahu ala ma naqulu wakilu. Serigne Touba nee na képp ku gis lii na nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala dama teg fu kawe foo xam ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam rek moo ko xam te loolu day man duma ko feeñal moo tax wutuma ab sëriñ wutuma ab taalibe képp ku yàlla sunu borom subhanahu wa taala xamal loo lii doo def lu dul gën maa sant ak gën maa gërëm ku xamul dara ci loolu itam man loolu duma naqari ndax képp koo xam ne yemalewul nit ñi jublu ko ak ñu dëdd ko ku yemalewul lool day sori na yàlla sunu borom subhanahu wa taala sori na it yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam man nag bi ma yàlla sunu borom subhanahu wa taala xëccee ma jaare ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ànd ak alquran ak hadis ak yeneen boobee ba tey day liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam képp moom laay def liggéey boo xam ne ku dul saxaaba yi def ko radiyallahu taala anhu loolu yi nag ku mu neex nga gëm ku mu neexul nga weddi. Serigne Touba nee na yéen murit saadiq yi du ngeen am lenn lu ngeen di ragal bu ngeen di génn àdduna ak bu ngeen nekkee ci seen biiri bàmmeel ndax ñaari malaayika yi laaj ci bàmmeel xam nañu ma
te loolu day tax na duñu leen laaj ci seen biir bàmmeel. wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku gis lii may bëgg a bind na nga xam ne mi ngi jóge ci ku laabiir. li ma leen di dénk mooy bàyyi leen jëw daw leen seeni ayib moo gën di tudd ayibi jàmbur. dee leen musal góor ñi ak jigéen ñi ci seen lori làmmiñ ak lori seeni loxo. dee leen maytu wooteb seytaane ndax seytaane kat lépp lu mu leen woo bu ngeen ko ca wuyoo lu leen di jëmale sawara képp lay doon wala ci gàcc. bu ngeen bëggee xam ana lan mooy wooteb seytaane da ngeen di xool lépp lu toq ci seenum xel bu ngeen ko gisee mu bokk ci imaan ak islaam ak lihsaan na leen wóor ne loolee day wooteb yàlla sunu borom subhanahu wa taala la. bu fekkee li toq ci seenum xel bokkul ci imaan bokkul ci islaam bokkul ci ihsaan na leen wóor ne loolee day wooteb seytaane képp la wal xiyaasu billahi taala. dee leen maytu lekk lu xaraam ak lekk lu lënt ndax lekk lu xaraam day waral du ngeen mën a def lu baax. te saa su ngeen demee bay bëgg a werante wala ngeen di bëgg a biijoo dee leen doyloo li yàlla sunu borom xam ci yéen tey bañ a doyloo li nit ñi xam ci yéen. képp koo xam ne daa ñëw ci yéen bëgg a werante wala mu bëgg a biijoo bu fekkee yéen a nekk ci ak dëgg bu leen ko wuyu. bu fekkee yéen a nekkul ci dëgg tuub leen te dellu ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne lu nëbb ak lu feeñ kon dana leen jéggal suturaal leen nëbbal leen seeni awra sax leen ci def lu baax ndax ngeen texe. bismillah. dénkaane bi sëriñ bi mu musloo ci lori bakkan ak bànneex ak saytaane ak àdduna daf cee teg daal di xamle ne sunu borom musal na ko ci. mu wax ne yéen ñi ma topp maa ngi leen di digal ngeen sàmmoonteeg lii may bëgg a bind. bu ngeen ko defee day da ngeen jariñ bu ngeen ko deful itam ci yéen képp lay dellu. déglu leen lii may bëgg a wax te nangu ko. bu leen wuuteeg sariyaatu mukk ak li ngeen man ci xaqiiqa. sariya mooy wéetal yàlla sunu borom subhanahu wa taala te yéene aw yiw di jëf ndigal yi di bàyyi tere yi. xaqiiqatu mooy lu ngeen di def ci yooyu yi yàlla kese tax ngeen di ko def. lépp lu war wala ñu sopp ko dee leen ko def te di ko yéwénale ci yu dagan yi. lépp lu ñu xaraamal wala ñu sib ko dee leen ko maytu. bu leen weesu sariyaatu ak xaqiiqatu di jëm ci laneen. am na lu nekk ci seen kanam loo xam ne war naa tax ngeen dégg lii ma leen di wax te nangu ko. bu leen àdduna wor bu leen seytaane wor dee leen tuub tey jéggale. am na lu nekk ci seen kanam loo xam ne war na ngeen yeewu ci te di ci yeete. wallahu ala ma naqulu wakiilu.